mbokku xaritam di jàmm yu seetaan tey safoo saa su nekk Bataaxal TV Bataaxal FM 3w point bataaxal point net ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp tey teewlu saa su nekk suñu ay programme lu gën a fës niki tey ci actualité bi ñeel wàllum politique bokk na nag ci réponse bi nga xamante ni moom le président sortant bi di Macky Sall yëkkati daal di koy jox directement kii di le premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw ba mu amalee ab rapport ci ni ñu fekkee réew mi maanaam tolluwaay bi lu ñeel wàllum koom-koom ak état dette ak lépp lu mu daal di mën a doon moom nag Sonko mi ngi doon xamle rek ci bile sorti que ni bari na fi ay milliards yu bari yoo xamante ni daal dañ ko daal di luubal ñëw nañu fekk fi ay chiffres yoo xamante ni moom le président sortant Macky Sall daf ko jëloon comme dette boo xamante ni mosuñu ko woon déclaré publiquement ci réew mi waaye itam nag ma ngay cité ay milliards yu bari yoo xamante ni daal di nay nax saay ci jamono bi nga xamante ni ci la yore woon bile gouvernement moom Ousmane Sonko yemu ca benn yoon ne woon na sax nag bu reddition des comptes dikkee lépp loo xamante ni dafa ñel wàllum luubal alal wala lépp loo xamante ni dafa daal di lëndëm ku ca daal di takkee bu yeboo nga daal di waajal sa bopp ak fépp foo mënti nekk ci réewum Sénégal ginnaaw bu mu ko waxee ba noppi nag li nga xamante ni gis nañ ko te daal di koy saytu mooy ñenn ñi nga xamante ni accusé woon na leen daal di leen di pointe du doigt ñu ci bari ci ñoom daal dañoo daal di def cekk tell tekk googee nag dafa daal di ànd ak li ñuy woowee patt ak organisé waaye patt la goo xamante ni yoroo argument yoo daal di teg ca loxo ba ndax ñu ci bari ci ñoom ba tey jii nii yëkkatee gu ñu kàddu wax donte sax ñoo ngi xëccoo place foofee ci assemblée nationale ngir daal di doon député am li nga xamante ni moom moo di immunité parlementaire nag tey jii moom moo leen di permettre à ce que même bu leen yoon doon toppee dara sax am na ak kiiraay goo xamante ni li ñu doon député moom moo leen ci mën a sàmm ba yu bari daal duñ ci gaaw a takkee noonu ki nga xamante ni moo di le président sortant Macky Sall gis nañu ba Ousmane Sonko amalee sortie bi ba suñ joon yàlla tey ji yëkkatiwul woon benn yoon na daal di koy yëy yàbbi lu dul ni daal ndiki démb tasante ak projet bi génn ba noppi rek ci la daal di waxalu ñeem wàllum koom-koom googe Ousmane Sonko doon biral moom Macky Sall lam ca daal di yégale daal di ko ci xamle mooy que ni rek moom amul lenn loo xamante ni daf koy daw ci réew ma Sénégal d'ailleurs sax jàpp na ni rek Ousmane Sonko sortie boobee lépp loo xamante ni wax na ko ci rek amul lenn lu ca daal di takkee jàpp na ni daal ab sortie la boo xamante ni dafa daal di faux du début jusqu'à la fin teg ci itam nag lam daal di yëgle mooy que ni moom ba muy dem di wàcc li nga xamante ni moom moo di balance Sénégal daf ko daal di bàyyi mu daal di verte maanaam daal lépp daf ko daal di bàyyi woon mu mujj impec donc amul lenn rek loo xamante ni war na ko daal di mën a toppee yamu ca nag nee na ak réew fu mu mënti toll nag jàpp leen ni buñ fa lebee ay bor ci réew ma lañ koy daal di defaat ngir daal di cay investir donc am na yoo xamante ni daal jarul sax ñu cay daal di laajte wala ñu cay daal di posé waab question bu ñu lebee bor pourquoi pas lu dugaluñ ko fenn lu dul ci réew mi ak li nga xamante ni moom moo di urgence ya fa daal di woon am sortie boobee nag tax na ñu bari tey daal di koy duut baaraam ndax jàpp nañ ni moom Macky Sall bu fekkante ni wóolu na boppam rek bay tontu ci lépp loo xamante ni dañ ko koy daal di jiiñ wala ñu ko cay daal di duutee baaraam alors ana lan moo tax rek warul mën a ñëw ci réewum Sénégal tontu ci question yu bari yi nga xamante ni moo ko fi xaare lu mooy wàllum chiffre yooyee am na leneen lu bari loo xamante ni ñoo ngi koy xaarandi Macky Sall ngir jamono ji mu daal di cee leeral askan bi lu mel ni nit yi daal di ñàkkee seen bakkan diggante mars 2021 ba veyu li nga xamante ni moom moo di élection présidentielle yi ñu daal di nekkee boobaak léegi gis nañ ne ci régime am la xewe woon waaye amul benn rek plainte boo xamante ni gis nañ ni mi ngi doon wëyal di jëm kanam wala enquête boo xamante ni ubbi nañ ko sax ba war a mën a sutiyee yooyee responsable ak yeneen yu bari yoo xamante ni tey jii nee nañu kii nii di Macky Sall bis bu tegee tànkam ci réewum Sénégal lekk bu yeboo mu daal di préparer ndax question réponse day doon te bu fekkante ni amul ay argument yu mu daal di défendre boppam bu yeboo rek ñu daal di jàpp na mu gën a gaawee que moom Macky Sall dinañ ko daal di toppee li nga xamante ni moom la ñu toppee bépp président bu daal di jàdd yoon ñu koy wax haute trahison yamu ca nag moom Macky Sall jàpp nañ ni tontu bi mu joxe dafa nekk tontu bu xaw a oyof lool par rapport ak li Ousmane Sonko daal di génne ba mu demee ba ca yëy yàbbi mu noon préféré yëkkati ay chiffres joxe ay détails pourquoi pas sax mu toog amal ab live joxe ab explication lu wétt wóor daal di koy teg ci loxol sénégalais yi mais jusqu'à présent ñenn ñi ñoo ngi wéyal di jàpp ak xalaat que ni kii nii di Macky Sall bu doonte am na ay explication yu wétt wóor wala mu appuyé wu ci lu leer donc du ab question bi ni la koy daal di répondre lu dul
que ni kii nii di Sonko la mu wax dafa fausse donc lu Sonko wax rek war na kaa mën a teggi waaye bu koy teggi itam na ko daal di teggee ci ay preuve à l'appui.